ak senevision.com, la crédibilité notre credo. senevision.com wóor la ñuy tëggoo. senevision.com kumpa tàggoon ak yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo bo ñun lu ñuy doon ndaw mag nañu doom. tey jox nañ ma liste boo xam ne jeexagul ndax ñi ngi confirmé ñi ngi xool ñeneen ñi ngi ci tudd ba am confirmation waaye liste bi ñu jotagum mat na déjà fukki nit. benn bakkan bu rot rek ci anam ku mel nii nga xam ne dañ koo faat musiba la ci réew mi rawatina nag buñ nee tey mat na fukki bakkan yooyu nag mooy ku ñuy wax Baye Cheikh Diop amoon fukki at ak juróom ñaar 17 ans ñu ngi ko faatee fii ci Yëmbal. Cheikh Koli amoon ñaar fukki at 20 ans ñu ngi ko faatee ca Bignona. Famara Goudiaby moom it amoon ñaar fukki at 20 ans ñu faat ko Bignona. Pape Sidi Mbaye amoon moom it ñaar fukki at 20 ans ñu faat ko fii ci Kër Massar. Sadio Camara am fukki at ak juróom-ñett 18 ans ñoo ngi ko faatee Diaoubé. Mansour Thiam moom it am ñaar fukki at 20 ans ñu ngi ko faatee fii ci Ndakaaru. Alassane Bari amoon fukki at ak juróom-ñaar 17 ans ñu ngi ko faatee fii ci Centenaire ci Ndakaaru. Moussa Dramé amoon fanweeri at ak juróom 35 ans ñu ngi ko faatee te Ndofane. Bourama Sané amoon fukki at ak ñaar 12 ans ñu ngi ko faatee Bignona. ak Modou Ndiaye nga xam ne moom la ñu mujjee xibaare ñu faate ko tey fii ci Parcelles Assainies ci anam yoo xam ne ñaaw na fu ñaaway yem. kon ñu ngi leen di ñaanal borom bi xire leen xaare leen àjjana. may ñaan nag ñi fi nekk ñëpp journaliste comme participant ñu taxaw def 1 minute de silence jagleel ko suñu rakk yooyu ak suñu doom yooyu. Jamil moo jagleel leen ay ñaan yoo xam ne xaasatan la yokk barke rek comme yàlla def mu teew fii te di sëriñ ñu jox ko micro bi rek mu defal leen ñaan. nekk jàng Fatiha gannaaw Fatiha mu jàng Allahu benn ñaan yàlla mu naan nga leen si déggu Kawsara Allahu benn bu nekk ànd ak bismillahi rahmaani rahim. waaye ñeneen ñi nga xam ne bokk moom ñoom jiite ñu def seen prière. waaw man nii miin naa ko parce que je suis le co-président du conseil mondial des religions pour la paix. wala ñuy def lu nekk bu ne day ñaan ci sa ji. يا عازم الذات وعامل النصار والشريف والنزيل والصحابة والوزير والحق أبدا وصبر في حياتك الأبدية من بسطت الحياة من حياتك فأنت باقي فلا هؤلاء المخلوقين كما لك الدعاء ولعبادك الفناء وما لك البقاء ولعبادك
اللهم اذكر بلطفك الحفي الذي إذا لطفت به لعبد خفي واسترهم بسترك الجميل الذي سترت به نفسك حتى لا عين مرت ولا يد تصل إليك في مماته. اللهم صل على سيدنا محمد لا تنفعنا بها من جميع الأهوال ولا تقدرنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عن الذنوب وتولنا بها من جميع الحياة بعد آمين. jërëjëf ngir loolu gudd torop gannaaw bi ñu delloo nuyu sénégalais yi seetaan yëpp di nuyu ak di gërëm kilifa réew mi kilifa diine yi kilifa aada yi di rafetlu seen taxawaay ci réew mi ndax wax naa ko ci sama intervention yi jiitu bir na ma man ni ñoom lañ ca waroon def nañ ko ca bañ ko waree def te aajowul ñu koy jéebaane wala ñu koy wax ci kaw dafa fekk nag kilifa diine moom orma rek lañ ko waralul am na loo xam ne bu naree xotti orma suñu waxee ci suuf yem ca waaye ku bañ a dégg ba mbir mi tàng sa loxo yi di nga dellu ci nga war leen kon ñu leen di gërëm ci taxawaay bi di gërëm kilifa aada bu baax tamit di gërëm ñi fi teew ñëpp ñii fi nekk ñëpp amul kenn koo xam ne politique wala parparloo moo la fi andi amul kenn koo xam ne li nga daj ci fan yii parparloo moo tax waaye ñi fi teew ñëpp leen tax a jóg ba tax ñu daj ci lu ma ci dajul man mooy Sénégal yitte gi ñu am ci Sénégal patriotisme ak am certitude ni dañu war a taxaw ngir réew mi dañu war a taxaw ngir ëllëg dañu war a taxaw ngir suñu doom ak suñuy sët kon ñoom ñëpp dama leen di gërëm man personnellement waaye dama leen di gërëm ci turu peuple sénégalais ndax peuple sénégalais lañu taxawal ñu Ousmane Sonko ñi fi jóg ñëpp nag sonn ci bu doon jëm Ousmane Sonko rek peut-être 10% yi dinañ génn wala 15%. bu kenn naagu ba foog ni yow yaa tax Sénégalais génn déedéet li tax li am mooy yéeg bu kenn ku ne am ni suñu réew suñu askan mi ngi traversé ay moments yoo xam ne bu ñu seetaanee ba mu demee nenn rek defe naa dina définitivement kon maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp ci turu peuple sénégalais bu loolu weesoo may sargal jigéen ñiit ndax gis nañ seen taxawaay ci xeet bi te tey dañ leen ko mandargale muy journée 8 mars jigéenu boor bu nekk nag du jigéenu Pastef kese jàpp nañ fay jigéenu Pastef gis nañu seen dëgër laay ak seen muñ ak seen xeex ba fi mu mujjee waaye jigéen ñi taxaw jàpp ci xeex bi ñi ma mën a lim ak ñi ma mën a limul defe naa Adja
Yacine ngi nii toog sama wet sama avocat ay dëmbooji gi nële ñoom may mën a busu ak keneen su ma leen doon lim tey du jeex ñoom Aïssata Sabara ñoom nu mu tuddati Mame Diarra Fam ñooñu ñëpp nag ku ma limul rek gum ci mel ñu delloo leen dugal leen ci journée bi di leen jaajëfal bu baax mbokk yi li xew ci réew mi doy na waar li xew ci réew mi def naa ñoom Decroix ñooñu ëpp expérience foofu ñooñu fi gën a yàgg waaye gëw ma ni lii fi xew mës na fee xew ci Sénégal du événement 63 du événement yi ko jiitu du 68 du 2000 du 2012 88 93 ba tey jii defe naa lii xew ci Sénégal mosu la xew ba tey jii Sénégal mooy numéro 1 ci actualité mondiale journal boo ubbi Sénégal mooy numéro 1 ci actualité mondiale kon loolu du lu tuuti il faut que ñun Sénégalais ñu mun koo natt xam lii li mu doon ak lan la war a marqué ci suñu histoire réew parce que su dee mënuñu ci jël ay jàngat waaye gañe ci ay point ba lii dootul am ci réew mi bu boobaa defe naa dañoo sacrifice yi dootul jëriñ dara ñi seen bakkan ron ñi si gaañu te ñu bëri ñeneen ak ñeneen defe naa dootul jëriñ dara kon bu ñu waxee loolu dañuy delloo njukkal ni ma ko defee ci ñi nga xam ne seen bakkan ron na ci te dinaa ci dellu si ma def ko ci ñi gaañu ndax ñi gaañu bëri na te am na ci ñoo xam ne gaañu yu xaw a garaaw la di ñaan yàlla rek mu bañ a weesu foofu di leen delloo njukkal ndax mbir mi ñooma du ñun di ci def nag di ci jagleel ngërëm bu particulier ñi nga xam ne mooy ndawu Sénégal yi la jeunesse sénégalaise di leen delloo njukkal bu particulier nous avons une jeunesse formidable yàgg nañu wax ndawu Sénégal yi nii ndawu Sénégal yi nële déedéet suñu jeunesse dañu am avance ci ñun li ma gëm mooy suñu jeunesse dañoo am avance ci ñun te taxawaay bi ñu taxaw wane na ko ndax ku dem di jàmmaarloog alkaati mu yor arme yor lu la mun a rey yor lu la mun a gaañ yow yoroo lu say loxo te defoo ko parce que da nga am dërëm booy xaar ndax am na ñu féete beneen fànn ñu leen di jox xaalis pour ñoom ñu dem rey faat ay bakkan yow defoo ko ngir dërëm boo xaar waaye xam nga ni sa avenir moom moo nekk en jeu kon ngàcce gaalaama jeunesse sénégalaise boobu te ñu leen di wax ni day door rek bis ni ki tey na ngeen xam ni réew mi seen réew la décision bi seen décision la ñun acteurs politiques yi ci seen waaw la ñu war a doxee yéen la ñu war a déglu kon bu leen nangooti di seetaan ba mbir mi egg foo xam ne buñ ko waree récupérer sax li muy yàq di boo moytu dina ëpp liñ ci mën a jëlee te loolu naa ci dellu si bu si kanam yi ma wax nag nii ñooñu ñépp nag nga xam ne sonn nañ ci mbir mi même ñi toog seen kër di ko naqaru même ñi yor seen kurus ak seen sijaada di ñaan bu ma nekkee fii tey di waxtaan ak yéen xam leen ni yéen a tax ndax bu ngeen amuloon taxawaay boobu waxuma la tey jii waxuma la àjjuma bii passé waaye lundi 8 février laa waroon nekk Rebeuss kon tey du ma toog di wax ak yéen kon bu leen kenn gëmloo ni dañ ñoo may faveur may ñu faveur waaye seen taxawaay li mu firndeel rek mooy li tubaab naan la souveraineté appartient au peuple
mooy kàttan dëgg sañ-sañ dëgg ci réew askan bee ko moom kenn moomu ko. ñoom dañoo faral di wax loo wax ñu ne la force reste à la loi, restera à la loi. waaye la loi mooy le peuple. La loi du député. La loi du Macky Sall. La loi du Antoine Diome. La loi mooy la volonté populaire. ku dem nag ba sàggane ko foog ni loi yi ñu voté te peuple bi voté ko mun nga koo jalgati di ko teg ci kaw nit ñi. peuple bi dala koy fàttali te loolu moo leen dal tey. kon taxawaay boobu ngan la waay bu mu dajati Sénégal bu mu dajati parce que li ñuy wax les grandes démocraties boo gisee njiit yi am lu ñu sañul foofu mooy askan wi dafay taxaw jonn di leen surveiller saa suñu commencé génn rek nit ñi génn ne leen lii duñ ko nam ñu dellu si waat kon ñun ñëpp nañu am taxawaay boobu bis ni ki tey. ma wax tamit nii ñii nga xam ne ñi ngi ci kaso yi tey lu ëpp téeméeri nit ñi ngi ci loxo Macky Sall ñii Tambacounda ñii Kédougou ñii Ziguinchor fii Ndakaaru ba Saint-Louis Tivaouane fu nekk jàpp nañ fa ay nit ñoo xam ne sàccuñu reyuñu nit wuruñu laxasuñu ay billets détourné wuñu xaalisu réew mi seen crime mooy dañoo manifester te constitution moo leen jox droit ñu mën a manifester. loolu ñu ngi leen koy ñu ngi masawu ñooñu waaye di leen xamal ni duñ leen seetaan te dinaa ci ñëw bu si kanam di masawi ñi nga xam ne ñàkk nañ ci seen alal parce que dégâts matériels yi bëri na. loolu du woon ci slaayu mbir mi ñi jóg di manifester duñu ay bandi duñu ay saay-saay ay nit nag mën nañ cee rax waaye loolu taxu leen woon jóg te it suñu xeex jubluwuñu ko ci askanu sàngam wala réew sàngam du loolu mooy suñu xeex waaye dafa fekk da am fu mbir di toll lépp mun na cee jaxasoo lépp mun na cee am waaye loolu du woon cëslaay bi parce que ku bëgg a yor réew ak ku bëgg a defar réew doo toj alalu jàmbur doo yàq oto jàmbur doo toj kër jàmbur kon loolu ñu ngi koy masawu bu baax it ñu dal di masawu njabootu ñi ci faatu di leen jàll te bu soobee yàlla dinañ góorgóorlu ba kenn ku nekk ñu def suñu délégation ñi fi nekk ñépp dox ñëw jaale si leen di masawu njabootu ñi gaañu lañ ci mënit ci taxaw nañ ko def di masawu njabootu ñi nga xam ne tey caabi féete na leen gannaaw wax leen it seetaanuñu ñooñu ndax gannaaw bu ñu jëlee avocat yi leen war a défendre kenn ku ne ñi ngi góorgóorlu ci lañ la mën a jàppale ba doo tumuranke wala sa njaboot du tumuranke waa mbokk yi lii lépp lan moo ko waral lii lépp ci ay tiis yu dal ci Sénégal lan moo ko waral li ko waral mooy li tubaab di wax cupidité ak boulimie du pouvoir mooy xiif bi nga xam ne Macky Sall ak ñi mu àndal xiif nañ ko nguur ak yaakaar nit ñoom dañoo war a mun a yor nguur gi toog fi ba faw lii lépp looloo ko andi moo ne de ay at ci gannaaw loolu la ñu xeexoon ba ay bakkan rot fi li andi lii mooy nguur gi ñu teg ci loxo Macky Sall ne ko jox nañ la suñuy moyen jox nañ la budget jox la administration jox la justice jox la armée jox la lépp loo soxla la ñu bëgg mooy nga defar réew mi la ñu bëgg mooy ndaw ñi am liggéey la ñu bëgg mooy nit ñi faju la ñu bëgg mooy tale yu baax Macky Sall wëlbati loolu lépp jël ko mu doon doole bu muy jël di ko teg ci kaw citoyen yi muy kuy politique muy kuy mouvement citoyen muy kuy société civile ku nekk d'accord maak Macky Sall rek teg na doole googu sa kaw loolu moo ñu andi ci lii mu ànd ci ak ay nitam yoo xam ne duñ ko wax dëgg bal sax boo moytul ñoo ko yées moom ci boppam ndax lii am lépp nag acteurs yi bari na de
waaye li ci ëpp acteurs yu ndaw la boo ko doon seet ñeenti acteur la muy Macky Sall Antoine Diome Malick Sall ak Bassirou Gueye ñeneen ñëpp ay suq lañ yoo xam dañ leen ni defloo ay ancien directeur du domaine ak ay avocat ak ñooñu ñëpp dañ ay pion lañ waaye ñeent ñi musiba Sénégal yëpp ci jamono ji ñu toll tembe ci ñooñu la. est-ce que jaadu na 16 millions de Sénégalais ñeenti nit rek lëmbe leen est-ce que loolu war nañ ko mën a continuer nangu ci dëkk bi loo wax nag ñu ne la ñun ñoo yor nguur force restera à la loi te loi boobu duñ ko tudd lu dul bu dee opposant loi boobu dañ koy wëlbati pour mun a jot ci opposant waaye ñoom saa suñu waree loi bi war a dal seen kaw mu ne mukk du fi am ñaata nit ñoo fi def njombe yoo xam ne kenn mënu ko tudd te ñi ngi romb Sénégal yi di leen narge loolu nag lañu mënut a nangooti loolu tax nit ñi jóg ne lii dootuñu ko nangu dootu fi am ñu war nag di waxtaan dëgg ndax Macky Sall li ko bewloo bokk na ci ñun Sénégalais yi ñenn ci ñun Sénégalais yi balaa may dee nit ñi toog ñi naan analyse politique lañu ñi naan lii lañu ñu naan c'est un génie politique parce que yow mën ngaa dal ci sa adversaire mën ngaa complot sa adversaire mën ngaa jënd sa adversaire wëlbati ko ba suy waxati doo xam lu muy wax lu mu doon loolu mooy génie politique ñun on a besoin de génie d'État koo xam ne bu ñu la jënkee réew nga defar réew mi waaye soxla ñu ay génie politique mooy lañu la dénk nga liggéey ko ba Sénégalais yi soo ne woon sama deuxième mandat jeex na maa ngi dem ñu ne la bàyyi wuñ la parce que résultat nga def waaye jël doole bi ñu la jox rek di dal ci kaw nit ñi 9 ans de Macky Sall li fi am musul am ci Sénégal ñaata adversaire la tëj ñaata adversaire la faagagal loolu ba kañ loolu nag dañu mën a tudd nangooti te nag lii mu def dañ koy tuddee ci tubaab haute trahison haute trahison mooy wor bi gën a rëy ci wor yi mën a am ndax moom biñ ko falee dafa teg loxoom ci suñu constitution daal di waat ne waat naa ni dinaa respecter constitution bi lii mu def de respecter constitution bi dinaa nekk au service des Sénégalais lii mu def du nekk au service des Sénégalais ku dem ba yow donc nga wéet ak sa peuple nga wéet yow ku nu fi nga nekk ak sa juróomi nit sa peuple nekk en face de toi nga am sañ-sañu yónni sa ministre bu immature mu ne peuple boobu yëpp ay terroriste lañu peuple boobu yëpp dafa am ay intérêt yu ne seen gannaaw di leen financer ndaw ñii dañoo mës a gis ku leen financer taxaw saaga sa peuple ñëpp wéet yow dong sa pale tey soo demee ville soo ko fekkee foofu moom dong ak palem cundum peuple bi yëpp nekk fii su dul woon militaire ak armée bu ne suñu diggante tey jii kenn ay bagage am dañ koy toll loolu foog ngeen ni mooy haute trahison parce que liñ ko joxoon ci ay moyens du woon pour muy comploter contre des adversaires politiques dama wax tey ñu ne ma contrôle judiciaire waratoo wax ci dossier bi ma ne juge bi bu ngeen ci waxee ma wax ci ndax saa su ne dossier amoon na fi dossier Khalifa Sall gis nañ ko dossier Karim wax na su ngeen dégloo nit à 8 heures à 9 heures yéen a koy jox seen benn journaliste mu ne des secrets de l'audition su ngeen ci waxee dinaa ci wax ndax man kenn du ma tënk waaye damay gaaral Sénégalais yi wallaahi dama ko waat wallaahi lañ ma tuumal bu amoon du ma nangu benn Sénégalais am xoosu waxuma laa bakkan di juróom parce que bu boobaa du ma yem ci lañ ma def rek kese mais damay doon criminel kon ñii fi faatu tey yépp man maa defaat loolu duma ko nangu sama kanam borom responsabilité Macky Sall la ak comploteur ba tax nag ñu ne ab président de la République am na loo xam ne du sa sañ-sañ amul président de la République boo xam ne war naa féewale peuple di boole nit ñi ñu jàmmarloo di xuloo wala di xeex
amul président de la République boo xam ne war naa gouverner ci li tubaab di wax haine, ci soxor, ci bañ nit parce que àndul ak yow rek nee na d'accord ak yow nga ne kii tey ma faagaagal ko loolu du président de la République te ñun ñëpp nag ñu war ko cee bañ a jàppale parce que discours de la haine léegi lay doog a am Sénégal tey lay doog a dégg Sénégal ñu tudd ethnie nit waasoo nit ci politique wala ñu tudd ngëm-ngëmam ci politique loolu ñun ñëpp kenn waru ko d'accord te di ci woo ñëpp nag ba ci boole média yi ñun ñëpp dañu góorgóorlu opposition de programme de projet d'idée d'accord mais def ay programme semaine bu ne ay nit ñëw taxaw di saaga nit di xas nit di ŋàññi nit di wax ci ñoom moom loo xam ne du dëgg suba du dugg ngoon mu yor njaboot yor ay nit yu ko bëgg yor ay militant loolu mooy taal réew nañu delloo si suñu xel mbir mi sottante xalaat la opposition d'idée de programme la waaye du opposition personnelle kenn ku nekk deram rek la am waaye xëy suba ba ngoon jot di wax ci nit di wax ci nit di wax ci nit tam ko dëmm wax ci mbokkam wax ci waajuram loolu amu fi woon ci Senghor amu fi woon ci Abdou Diouf amu fi woon ci Abdoulaye Wade mi ngi fii doog a am te dafa war a dakk Macky Sall moomul réew mi ñun ñëpp ñoo waroon jël suñu responsabilité te lii defe naa buñ ci génnee dina doon leçon pour ñun ñëpp parce que maa ngi seetaan programme yi je vois moins d'arrogance ñenn ñi sax ñëwetuñu dem plateau waaye suñu demee plateau dañuy wax ju sedd est-ce que waroon nañu toog ba egsi fii gouvernance de l'arrogance xëy suba ba ngoon jot di saaga nit ñi loolu ñun ñëpp war nañ cee jël ay jàngat ku ñu dénk réew ñii nga xam ne ñooy say takk der nga xam ne kaaraange société bi moo leen tax a jóg warloo leen mettre ci benn situation bi parce que takk der yi ma gis ñoo gën a am lu leen naqari fi mu toll nii ndax xam nañu ki ñuy dóor seen rakk la xam nañu ki ñuy gaañ seen rakk la koo ci wéetal xolam seddul ku ñu jox réew war ngaa moytu loolu war ngaa exigence ak Macky Sall ak état du Sénégal dañu war a jox ndàmpaay seeni famille ñaareel bi mooy ñi ci gaañu dañ leen war a jox indemnité si dajaloon suñu parti mënuñu ko peuple bi moo mën a exiger imposer rapport de force boobu nag bokk na ci benn lu ñuy exiger la lu ñu ñaan Macky Sall de amul layam yi lu ñu exiger Macky Sall bu ci njëkk mooy ñii nga xam ne seen bakkan rot na ci mbir mi te muy responsabilité moom Macky Sall nañu jox ndàmpaay seen waa famille mënul tax ñu rattraper li ñu ñàkk waaye loolu le minimum la ñu bañ a gore di ba mel ni moom ndax moom bi nit ñi xeexee 2011 ba ay bakkan rot ci bi mu toogee ci nguur bi da leen a fàtte ñenn ñi sax commencé ñaxtu ñu tëj leen kaso ñii nga xam ne seen bakkan rot na ci exigence ak Macky Sall ak état du Sénégal dañu war a jox ndàmpaay seeni famille ñaareel bi mooy ñi ci gaañu dañ leen war a jox indemnité civile et militaire nag laa wax dañ leen war a jox ay indemnité jàppale leen ñu mën a faju ci lu mu gën a rafetee ñaareel bi du lu ñuy ñaan Macky Sall tamit mooy prisonnier politique yi mu jàpp na leen libérer immédiatement et sans condition te nag premier point bi ma njëkk a wax gannaaw bu ñu nee réparation ñu ngi exiger ñu ubbi une enquête indépendante parce qu'il faut ñu xam kan moo tiré ak kan moo rey ay affaire u Balla Gaye jaar na fi leneen ak leneen ba léegi kenn xamul lu xew ak kan la loolu tax nit ñi di am fi defaat enquête indépendante ñi wax nag ni ñi ngi déposer une plainte auprès de la cour
pénal international parce que lii c'est des crimes contre l'humanité te ci nguuru Macky Sall la xewee fii Sénégal. ñetteel bi mooy bis ni ki tey dootuñu nangu Macky Sall di persécuter les opposants ak les honnêtes citoyens di leen espionner di leen mettre sur écoute. La terreur va changer de camp dootuñu ko nangul Macky Sall yooyu il faut mu jeex tey démb dégg ngeen gendarme bu démissionné parce que def na liggéeyam ni mu ko war a defee ñu envoyé ko ay police ñu koy espionné suba ngoon Macky Sall moom lan la ñu teg wala moom mooy Sénégal loolu dina dakk bis ni ci tey. ñaareel bi mooy ñi nga xam ne ay ministre yu mu jël moom ay samba boy yu jël jox leen xaalis ñor ay jaasi ak ay fital di fit nit ñi exigence nañ leen a identifier jàpp leen livrer leen à la justice ñu àtte leen ñoom ak ñi leen yónni nag ñoom ak seen commanditaire. juróomeel bi mooy Macky Sall dina créer les conditions yu ñu mën a demee ci élection xam ne ñépp lay tolloole ku peuple bi tànn ñu ne kii la. juróom-benneel bi mooy ci ni mu gën a gaawee il faut ñu organiser élection yi ci élection locale sénégalais yi tànn seeni maire parce que maire yoo xam ne seen mandat léegi mu def 10 ans kenn mënatu koo nangu. dina organiser élection législative en 2022 sénégalais yi tànn seen député jox seen bopp assemblée bi ñu bëgg waaye dina organiser 2024 élection présidentielle ci ni mu gën a rafetee. lii lenn rek moo mën a doon exception mooy mu dem ba xam ni moom dirige Sénégal amatul dirige Sénégal mu ne démissionné naa ñu def élection ak waaye dañ ko may benn report mu toog naan maay buum maay bumi maay seet kañ laa koy def ak na ma koy defee kooku moom ñëpp la Sénégal. juróom-ñaareel bi mooy na delloo ñi mu xaj seen droit benn ci Khalifa Ababacar Sall bi ñaar ci Karim Wade parce que loo xam ne yëkkati nga ko dem ba juridiction internationale ñu ne la jaar yoon nga ne damay jaay doole kooku nekk candidat ci réew mi loolu suñ ko seetaanee dëgg bi man la ñëw gannaaw si keneen lay dem dootul fi nangu élection lu dul ku war a nekk candidat nga war a nekk candidat Sénégal yi seet leen doy tànn waaye Macky Sall mooy tànn kuy candidat ku dul candidat loolu jeex na. juróom-ñeenteel bi wala juróom-ñeenteel bi mooy moom Macky Sall na taxaw jàkkaarloog Sénégalais yépp amul moo bon vouloir wala nii wii nii non fii non rek moo fi am na jàkkaarloog Sénégalais yépp ne troisième sax dootuma ko tudd waxuma la mandat amu ci droit te peuple bi nee na amu ci droit peuple bi nee na deuxième mandat sax doyal nañu waaye nekk républicain moo tax dinañ ko bàyyi mu yeggali kon bu mu fi taxawati naan ay nii wii nii non ak yu demee jeex na 2024 Macky Sall n'est pas candidat au Sénégal bu amee beneen république bu mu am nag mën na fa dem nekk candidat. lii lépp nag dafa am lu mu àndal dafa am lu mu ànd ak mooy li may ñaan le peuple particulièrement les jeunes bu mobilisation bi wàññeeku mukk nag tey lañu war a gën a mobiliser wu chacun et chacune kenn ku ne ci ñun am na sañ-sañu jëfandikoo àqam bi nga xam ne constitution moo ko may ni man du ma nangu ku ma noot loolu ngeen def tey jii loolu ngeen def fan yi yëpp weesu nañu continuer mobilisation boobu waaye na doon mobilisation pacifique parce que dafa am lu Macky Sall foqati woon ci ñun mooy kenn amatul woon sañ-sañu def rassemblement wala nga def marche tey won nañ ko ni ci par force dinañ ko def parce que constitution moo ñu ko may te keroog bi ñu koy may dafa ne déclaration ngay def amul autorisation déclaration la balaa may dee ñu ne marche non autorisée France mun a bàyyi nit ñi ñu manifester Canada mun koo bàyyi keneen ak keneen Turquie yow fi nga dëkk Sénégal ñu ne la doo fi manifester parce que son excellence Macky deuxième
nee na kenn du fi manifester loolu jeex na ci Sénégal may proposer ñu continuer manifestation yi jël benn fan wala ñaar ci semaine bi 1 million de Sénégalais nañu génn yor seen drapeau national xool fu ñuy dem fu ñu koy defee dem taxaw fa exiger que lii ma wax 9 mesures yi ak yeneen yoo xam ne après concertation dina ci yokku Macky Sall da koy respecté wala dootul am jàmm ci réew mi su amee kuy tiit désormais Macky Sall lay doon waaye dootul doon loolu jeex na ci réew may wax nag gannaaw bi ma waxee li jëm ci Macky Sall may lancer un appel ñun ñi ñëpp nag di acteurs politiques askan wi mérité na des acteurs politiques qui soient à leur hauteur ñun ñëpp amatuñu droit yenn yi nañu sargal askan wi nañu delloo politique sa noblesse nañu jël engagement ñun ñëpp waat ko ni peuple bi rek moo ñu ñor kenn new fi di politique pour xaalis booy am ku bëgg ay milliards uti ko feneen waaye politique servir ton peuple la yaa ciy sonn dépenser si ñàkk ci ba dee waaye waroo ku foog ni ci milliards ci politique nga amee milliards ndax nga sa bopp loolu dafa war a dakk Sénégal mën nañu am ay projets yu wuute mën nañu am gis-gis yu wuute waaye ñun ñëpp nañu bokk bëgg réew mi nañu bëgg réew mi jaay intérêt réew mi li Macky Sall def daf fi war a dakk suñu ressource naturelle nga jaay suñu marché public nga jaay lu la neex nga def loolu jeex na ci Sénégal kon dama bëgg ñu nit peuple bi waruñu gën a gore man Ousmane Sonko je ne mérite pas ce peuple là je ne le mérite pas gisuma lan laa def ba peuple bi war a daj lii mu daj ci ñun kon ñu nit nañu jël engagement solennel ni bis ni ki tey un nouveau départ la ñu jël parce que réew mi yomb naa defar de te peuple bi amatul droit un troisième ou un quatrième départ bii pas ça doit être le bon départ su dee rek dañuy ŋàññi ñi fi ne ba jëlee leen fi ñëw def la ñu defoon wala lu ko yées defe naa bu au bout du compte peuple bi mooy mujj génn ci ñun ñëpp kon loolu ci lu jëm ci ñun la nga la waay nañ ci góorgóorlu ma yokk ci benn poñ la ma ciy waxtaan bëri na trop waaye dafa fekk li tubaab di wax machiavélisme ñu bëgg a utiliser yenn yi à des fins strictement politiques may sànni ay kàddu jëmale ko ci Casamance une dernière fois samay mbokk laay waxal wala lenn ci samay mbokk ndax yàlla may na ma bokk fépp ak lu nit mënoon jàpp ba tax nga jël ngàndaay dugg ci àll bi jàpp ni dañ laa xeeb jàpp ni dañ laa boolewul jàpp ni citoyen de seconde zone nga boo xoolee li xew tey ci Sénégal di nga xam ne loolu amut ndax gannaaw ma doonee doomu Sénégal doomu Casamance sax waaye ñii ñëpp jóg taxaw muy Touba muy Ndar muy Fuuta muy Bakel muy kenn seet Thiès ak feneen jóg taxaw seetuñu kii fu mu bokk dañu ne dëgg jot na nañu xeex dëgg kon li ma leen di ñaan mooy ci 6 mois yii juróom benn weer yii li ma ñaan samay mbokk ci Casamance ku ci yoroon gànnaay na nga ko teg gën ci am ku ci yoroon gànnaay na nga ko teg sans condition génn ñu bokk ndey bokk bàyyi parce que ñun ñëpp sénégalais lañ ñun ñëpp africain lañu gannaaw ga ngeen ànd ak suñu armée fépp fu nit miin nekkoon ngeen wane carte yi ñu génne mine yi génne ndël yi sauver population yi bu ñu nangoo te ñu ne dañ koy régler par la voie militaire parce que kii tiire ak ki muy tiire ñoom ñëpp Sénégal lañu ñun ñëpp benn lañu kon loolu muy appel boo xam ne maa ngi koy lancé parce que lu ma ñor a ñor la te boo seetee li xew Sénégal tey li nga xam ni Sénégal yëpp wane na ñun ñëpp benn bopp lañu kon lii lañu bëggoon sànni ci kàddu yu gàtt di wax tamit ni ci li jëm ci mbir mi nee nañu contrôle judiciaire man nag acteur politique la sama indépendance politique kenn du ma ko xañ loolu moom may ma ko kenn
ñaareel bi ñun musuñoo daw combat de principe mooy li suñuy àq ak li yoon wax ni lii la nañ ko jaare ko ba tey jaarewuñ ko foofu te dinañ ko continuer xeex ndax suñuy avocat ñu ngi def recours yi waaye bëgg nañu ci nu ma gën a gaawee ñu dem ci procès ba nu mu gën a gaawee bu boobaa yooxu dina jëm fuñ ko foogewul woon may remercier it ci présence su dames yi parce que tudd ma góor ñi waaye bés bi bésu jigéen ñi la madame le ministre Aminata Lo Dieng di ko remercier bu baax ci présence ak ci taxawaayam ci combat bi ndax ci bi mbir mi commencé rek la daw si kër ga. ak Senevision.com la crédibilité notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di Senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo